5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum suñu mbokk internautes yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi ñu àddu rek ci xibaar yi nag suñu natango yi léegi di waa Jotna Média ñoom nag ñooy génnee sax ab dénonciation maanaam rek ñoo xam ni dañuy ñaawlu loo xam ni rek kenn ki seen ay ndaw rek la ñu daal di jàpp moom mi ngi xamle ni sax nag kile nga xam ni rek dañ ko daal di téye jamono ji ab xaritu nag rakkam la maanaam seen caatu kër rek. ginnaaw gi sax lañ ko jël defeere ko ci manifestation yi amoon fan yi ñu weesu moomee nag demoon rek ca pharmacie bi doon jëndi garab ci noonu sax lañu dégg rek ay grenade lacrymogène cousinam bi nag daal di tëj ci li nga xam ni moom mooy porte bile ci noonee nag gendarmerie yi ñëw fekk ko ci buntu kër ga nag ci lañ ko daal di rek yóbbu mu ni leen nag moomee pharmacie la jugee waaye gëmuñu ko benn yoon ndax ñu ngi wax ni amul benn preuve ni moom pharmacie rek la daal di jugee ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal classe ak ñi li di parents yi sax ñoom jot nañu jël ab avocat mu mel ni nag mbir mi amul dara nag lu ci bees maanaam dossier boobee nag waxuñu ci dara te ñu ngay xam ne ni sax dafa war a def nag bac atum ren ñuy ñaan rek képp koo xam ni mën na leen dimbale ñu daal di leen jàppale ndax ki lee di yaayam dafa nekk ci tiis ak njàqare. da nga am jafe-jafe ci sa wàllu dund rab daf laa sonal cat jàpp la loo yaakaar mu tas sa wërsëg dafa tëju sa loxo bënn loo yor du taxaw nga bëgg borom kër wala soxna mu jafe la lool sa bopp jaxasoo sa ëllëg jaaxal la lool loolu yëpp bu la dalee solution bi mooy dawal seeti Serigne Mohamed Diakhaté Asrar di borom xam-xam bu mag bu yàlla may ci listixaar bu leer ak ñaan ci wàllu lasraar yow mi bëgg a tukki bitim réew visa jafe la lool wala nga tukki bëgg ay kayit ngir ñibbisi ci réew mi mu jafe la lool dawal seeti Serigne Mohamed Diakhaté Asrar amu ci morom lii di nopp boole ay xol yu dëngoo ba ñu ànd bëggante bu jéggi dayoo ak listixaar bu leer wax la say mbir ba nga xam ne kii gis na la loolu ñëpp manqué woon nañ ne Serigne Mohamed Diakhaté amu ci morom ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 334 83 80 wala 78 201 82 44 ak Serigne Mohamed Diakhaté Asrar aajo yëppay faju